الحمد لله الذي تفرد بالبقاء واحتجب عن الأبزار، العليم الذي لا يحجل بالعقوبة على من حساه ولا يعتق الأشتار، الحليم الذي لا يحسب عن حلمه حواجز الدمائر وقفي الأشرار. أحمده سبحانه وتعالى وهو الملك القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من شهدها سار من الأخيار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبي أيده الله بالمهاجرين والأنصار صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما أظلم الليل وأداء النهار وسلم تسليما كثيرا. bokki jullit yi, gannaaw bi ñu leen nuyoo siyaare leen ci bis bu tedd bi nu ne, noo ngi sant yàlla sunu borom mi nga xam ne moo wéetoo ak des, te mooy ki nga xam ne bëtub zaahir du dal ci kawam. sunu borom mu lewet moom mi nga xam ne du gaawe mbugal ci ñi koy moy, waaye du xotti it sutura. sunu borom moom mi nga xam ne mooy ki xam dëgg-dëgg yi nëbbu ak yi feeñ, maa ngi koy sant ndax mooy buur bi nga xam ne moo di ab notaakoon, di seere ne amul benn buur budul moom, seere soo xam ne ku ko seere damay dëgg ci sa xol, sunu borom limaale la ci tànneefam ya. waaye maa ngi seere ne sayyiduna Muhammad ab jaamam la tey ndawam, mu yónni ko, waaye mi ngi ko may doole ci ñi nga xam ne ñoo gàddaay ànd ak moom jóge Makka dem Madina, ak ñam fa fekk ñooy lansaar ya. maa ngi julli tey sëlmal ci moom feek mi ngi lëndëm ci guddi tey leer ci bëccëg, di wax na yéen nit ñi nanu waaj ngir laxas, ndax dund gi jeex na walla li ci des bariwul. kenn ku ne xam nga ci sa bopp ne fii moom du saxuwaay, kon nañu ko waajal bala nga àgg di rëccu, te rëccu ga du am njariñ bu boobaa. bala nga taxaw ci sa kanam boroom, bala ngaa dem ci bis boo xam ne ab dërëm wala ab diinaar du la fa amal njariñ. nanu wattandiku bàkkaar yu mag yi, ndax day bokk na ci li yées ci ab jullit muy toggoo bàkkaar. lin deseeku néew ci sunu dundu rikk waaye nan ko màng jëme ko ci li nga xam ne mooy li neex sunu borom, te bu nu waru ci bàyyi gim nu bàyyi ci kaw suuf mu mel ne daf nu fàtte. nanu waaru ci ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon, ndax loolu mooy dëgg-dëggi waaru. maa ngi yéem texe de ki nga xam ne ay jëfam moo ko alak ba yóbbu ko ca safaan ba, waaye maa ngi yéem sooyu ki nga xam ne dafa fetteerlu bay toggoo mooy yàlla yi ba mel ne li muy def da koo sañ. maa ngi yéem mbugalum ki nga xam ne dafa sax ci ay mooy gannaaw bi nga xamee ne dégg na xuppe yi ñuy xuppe te loola waaru ko. yow mi nga xam ne danga mel ne ku waru toggoo say bànneex, fan la fasu bànneex wii nga war fan la lay wàcc, ndax xam nga ko. maa ngi lay wattandikuloo li ñuy wax xol bu wow, ndax sunu borom day dana mbugal koo xam ne xolam dafa wow ci sawara. yow ndaw li nga xam ne des nga kàttan, na nga nekk jaamub yàlla waaye bul nekk jaamub alal. waaye yow mi mag mi nga xam ne sa kàttan jeex na, rikk waaye rusal bijjaaw bii ne ci sa bopp bi nga xam ne mooy ndawul dee. yow mi nga xam ne sunu borom dalaa jox kàddu walla mu jox la doole ci biir mbooloo mi, rikk waay bàyyil xel ne sunu borom mi ngi jàkkaarloo ak yow. alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ci xadis boo xam ne nee na
jaam bi day bu tegee tànkam ci siraat balaa jàll yenti mbir des na ko ko laaj. sa dund gi ma la joxoon ci lan nga ko jeexal, sa yaram wi ma la joxoon ci lan nga ko màggatal, waaye xam-xam bi nga xamoon ci àdduna yit lan nga ci def, alal ji nga dajale woon ci àdduna foo ko jële ak ci lan nga ko delloowaat. liñ doon fàttali ci bind yi ni ñuy jëflante xëy na mën nañ cee tudd tuuti li ñuy wax able walla dénkaane. able ak leble nag dañoo nuroo waaye bokkuñu, ndax leble moom ne woon naa li nga fi jëli woon moom ngay delloosi. bu dee able nag njariñ li lañuy able waaye jëmm ji moom day del siwaat. abal ma sa fas wi mu xëyal ma tey, abal ma sa ngóor si ma yónni ko, loolu bokkut ak lebal ma ko. bu ko defee dañoo wax ne nag àtte bi mooy kon sopp nañ ko ndax lu am tuyaaba la. yow miñ abalit na nga xam ne dañ laa wóolu. bu fekkee li nga sartante ak boroom rekk nga ci def, bu la ja ak ndogal fekkee kenn du la ko fayloo. sañ nga àbbu lëf ne ko dama ci bëgg a dem barab sàngam, bam la ko abalee it tëja wëlbatiku soppiku nga dem ci feneen, waaye na toll ne fa nga waxoon ak moom mbaa mu yées ko, waaye duñ nangu nga dem ci fu ëpp fa nga ko waxoon. abal ma oto bi dama cee bëgg a dem Daaru Muxti, ñëw daldi am itte njaareem daldi ko coy doxi, xam nga ne njaareem moo fi sut Daaru Muxti, kon lam ko ëppe abalu la ko, loola bu la ko mayul danga ko war a fay. nga xam ne kon ki ñu abal dañ ko wóolu, nee naa bu ko ci ak ndogal dabee kenn du ko ko fayloo, waaye lam ca dolli nag te loola abaluñu ko ko woon, bu ca ak ndogal tàbbee loola dañ naan ko ak wor la, kon da ngay fay. dénkaane it amaanatu la, mooy nit ki dalaa wóolu ba yëkkati alalam dénk la ko, kooku it ba day deesu ko fayloo bu fekkee ay wor tabbi wu ca. nit nag ñu dénk ko lu mel ne alal, ab xaalis masalan, boroom ne ko tëyal ma ko soxlaaguma ko, waaye joxu ko ndigal nag ci ne ko mën nga cee liggéey, moom mu jël ko di ci liggéey ba am ca tono. ñenn ñi nee nañ tono ja dëgganut ndax amu ci ndigalul boroom, am na ñu ne nag dagan na ndax delloo waat na ko ba mu toll nam tolloon. bu fekkee ne masalan lu mel ne ab xaalis la nit dénkoon la ko, denc ko ci ab dencukaay masalan, wàññi ko ba mu mat mu ne la tëyal ma ko, yow nga dem am soxla dal li koy ubbi jëfandiku ca, waaye sunu borom baaxee na la ba nga amaat lu mel ne loola delloo ko ca. ba nga ko ca delloo gannaaw bi nag ak ndawal tàbbi ca, dañ koo sàcc walla dafa lakk, ñun dañuy wax ne danga ko war a fay, ndax laal ga nga ko njëkk laal ci lu dul ndigalam loola ak jalgati la woon, kon da ngay fay. delloosiwaat ga nga ko delloosiwaat xëy na taxut ñu ne da ngay deñ, ndax bu fekkoon laaloo ko woon kon kenn du la ko fayloo, waaye laal gi nga ko laal ci lu dul ndigalam dem jëfandiku ci la ñuy wax ne loolu bu boobaa kon da nga koy fay. bu fekkoon lu mel ne silaa la, dalaa dénkoon ay saako yu gerte masalan teg ko ci sa buntu bitig, waxu la ca dara, waaye yow nga gis ku koy jaay, ku ko soxla rek nga jaay ko ko, mu ñëw ne la anal sama gerte nga ne ko diw dafay jaaroon soxla ko, jaay naa ko ko, mu ne la man jaaylowuma la ko woon, ab kon xaalis bi soxlawuma ko. foofu it dañuy wax ne bu boobaa yoon day wax ne bu fekkee ne moom nee na lii nga ko jaayee bëggoon na koo jaay lu ko ëpp, kon yoon da lay wax ne kon delloo si waatal ko alalam. bu nee nag man li ma ko bëggoon a jaayee matut loolu sax,
kon moom it dañ ko daan tono ji ci tegu kon yow doo ko moom waaye ki nga xam ne moomutoon silaa bi it nag dañ ko daan lëggan mooy nga bañ koo jëfandikoo boo ko mënee sarxe moo gën yooyu yëpp dañ ciy dégg ne rek lislaam lu sell la bëgg waaye lu laab la bëgg waaye lu lewit la bëgg di ñaan sun borom mu maynu ak dégg ak topp yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin